kon jàkka yi na ko ñëpp bokk bu fi kenn wasifa boo nee bu fi kenn wasifa te jamono ja ñuy wasifa julli nañ ba pare di nga tere lu yàlla santaane te jullit du tere lu yàlla santaane ndax yàlla moo ni fi buyutin azina allahu an turfaa wa yuskara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal rijalun la tulihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqami salah moo tax ña nga xam ne dañu ne julli gi mooy zikr bi yàlla ni déedéet zikr ba yàlla foofu tàqale na ko ak julli ga an zikrillah wa iqami salah kon yàlla subhanahu wa taala nee na tabax leen néeg yoo xam ne da ngeen fay julli di fa tudd yàlla kon bu fa tere kuy tudd yàlla moo tax sunu mag ñi ba demee ci maam Xaaj Malik mi ngi jël xadis aaya ba ca suratul baqara di wax ñiy tere loolu mu ne leen moytu leen aaya bi topp leen de man maa ni moytu leen sax moom dafa leen ne aaya bi day wàcc ci seen kaw ndax yàlla moo ni man aslamu mimman manaa masajid allahi an yuskara fiha ismuhu wa saa fi xarabiha ana ku yées ki nga xam ni day ñëw ci jàkka di fa tere ku tudd yàlla moo ko wax yàlla ni ulaayika ma kaana lahum an yadxuluha illa xaaifin ñooñu war ngeen a am fayda bu ñuy dugg ca jàkka ja dañuy ragal a wax ba duñu mën a yàq dara lahum fi dunya xisyun yàlla ni képp kuy tere ku tudd yàlla ci jàkka ci àdduna dina nga am toroxteg àdduna wa fil axirati azabun azim alaxira di nga am mbugal mu tar mu rëy kon jullit du tere loo xam ni boo ko delloo ci diine mu am aslan saabitan fil islaam mën nga bañ a wéy ci loolu nag ndax ashaabu rasul fi kasirin min al umur xata fi l madahib al arbaa kaana annaas yaxtalifuuna fi umur al kasira min al umur al charia mais teewul ñoom ñëpp dañu daan nangulante ndax ñii dañuy nangu lii ñii nangu lii da ngay dem ba ci téere yi ñu lay wax ne tey jii boo amoon imam boo xam ne par exemple xanafi la nga gis ko mu sol mbub moo xam ni xëy na nga gis ko mu jàpp ba pare sa bët rëcc loxoom jota laal awraam ba pare mu ñëw di jiite ñu ni julli ga baax na de yow maalikit bi julli ci moom ndax moom laal awra boobu du toj njàpp ci mazhabam te lépp luy dellu ci suruutu salaa dañu ni fal ibrati fihi bi mazhabil imam di dellu ci faraid yi nag fal ibratu moom fihi bi mazhabil ma'mum moo tax su imam bàyyee farata foog ñu andi ko ngi farata ba si na mu yàqu ci ñëpp te bu la imam boo xam ne maalikit la moo la doon jiite mu jàpp ba pare nga gis payam nga gis loxoom bi laal payam bu naree jiite di nga kon déedéet imam demal nga jàppiwaat wala doonu jiite kon compréhension ci diine ak yaatal lu ama am solo la ci islaam ci cadre boobu laay gën a woote ndax mooy tax jàkk dund jullit mooy koo xam ne qalbuhu xay xolam dafay dund démb dama romb ma jóge ci benn dëj du démb la woon dëj bi ñu rob démb la àjjuma non bërki démb la kon ma romb benn jàkk ñu ngay zikr bi ñu nekkee ci armeer yi mi ngi fees armeer yi ma ni armeer yi day chance ndaxte zikrullah fu dañu ni mawdeex boo xam ne dañ fay tudd yàlla kenn du fa mbugal nit moo tax yenn borom xam-xam yi ni boo fekkee ñax bu tooy sax ci sa bàmmeelu mbokk bu ko buddi bàyyi ko fa bu woowee mën nga ko dégager nag waaye nañ bu ko bàyyi ko fa ndax day tudd yàlla te fu ñuy tudd yàlla kenn du fa mbugal nit man nee naa bu wow bi it day tudd yàlla ndax wa in min shay'in illa yusabbih bihamdi alors ma sama xel nekk ci almer yi nag am na solo lool waaye ndax ni fi sikk bi dare ma dégg xale yi maa ngi koy wax géey bi Ablaye Géey bi ma àndaloon ci otoom zikr bi neex lool zikru jumaa bi neex lool nga naan allah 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 allah
allah allah allah allah allah allah cey ma daal di ne Ablaye Gueye lii de ni mu neexee fii daal fii ñi seen jàkka ji dund na de ma ne léegi-léegi ñun jullit yi ñu juum bay tere loo xam ne xaw ma nees koy tere man maa ngi yëg ci jamono boobu ni loolu ma doon yëg ci jamono boobu bu ma ko deewee kuy texe laay doon man du ma ne incha allah sax dama ko gëm bu la neexee ma ne incha allah léegi mais dama ko gëm bu saabit ndax li ma yëg a tax ndax dama yëg itminaan qalbi bi haza zikr al masmuu zikr boobu ma doon yëg ñuy màggal yàlla sama xol daf ci dal neex loolu nit du ci dee te doo texe ma yëg ni sama xol bu neex bii nii ma yëge yàlla bég ci bu ma ci dee damay texe ndax dama ko déglu rek mu feesal sama xol bi loolu kan la ñuy woo yàlla ma ñëw nettali ko ci jàkka ji ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu boo ko gëmul itam bu ko tere yonent bi nee na laa taqumu saa wa ala wajhi l ard man yaqulu allah allah am na riwaay bu indi laa ilaha illa allah am na riwaay bu indi xatta laa yuqaala allah allah àdduna du tukki bu dulul dañoo dem ba kenn waxatul allah allah kon kay yow bul tere allah allah loolu xadis saxiix kon su ko jullit dee tere dafa juum rek ci dégginam dafa juum mais doon nangu nag nit tere la loo xam ne saabitun min qawli rasul mahma kaana mustawaahu al ilmi nit lu mu kawe kawe ci xam-xam bul nangu mu tere la lu wér ci sunna loo xam ne yonent bi nee na tant que nit a ngi ko waxuma ko pour défendre tariqa de dama ko wax pour jàkka yi déggoo tant que nit a ngi koy wax ci kaw suuf àddina du tukki laa taqumu saa wa ala wajhi l ard man yaqulu allah allah yonent bi nee na àdduna du tukki mukk tant que ci kaw suuf am na nit ku naan allah allah kon kay bu ko tere waay ku ko tere bu ko déglu ndax du yonent bi waxu yonent bi ëpp doole waxam kon fa tabaarakallahu yooyu yëpp pour nit ñi déggoo moo tax bi ma gisee tijaan yi way su tijaan yi kese wayoon rek ma ni faussé nañu affaire bi parce que jullit yi ñi dëkk ci quartier bi dañu war a feeñ ci affaire bi ma jikki-jikki gis murit moo tax bi ma daanoo leer ci way bale am lu ma joxe comme sama poos am na lu ci des sunu xale yi murit yi way mu neex ma ni la ma joxe fee comme des na ci sama poos bu ma nay naa ko joxe yàlla yaana ma dem joxe loolu sinon li may bëgg a wax damay wuuteeg moom jox tijaan yi joxuma murit yi man bu tijaan yeeg murit yi di way daje ci tànt comme Tiwaawan laa gën a jàng ci tariqa la may dàqal ci sama xol mooy ma jox murit bi moo may dàqal ci sama xol parce que islam bi lan mooy tariqa mooy heure supplémentaire soo demee ci service ba ñu ni heure bi ñu ko ñëpp liggéey ku ko liggéeyul dañ lay dàq waaye bu heure bi weesee nag ku mu neex nga continuer liggéey temps bi nga fi def dinañ la ko fay léegi ki nga xam ni nee na temps ba nee na man dama sonn heure bi jeex na damay ñibbi kenn du ko wax dara def na la ko war il est fonctionnaire il est bien il a accompli son travail que ni damaa bëgg heure supplémentaire toog ci service ba di liggéey bu weer dee ñu dollil ko ñeenti téeméer wala juróomi téeméer mu def ci poosam loolu mooy tariqa moo tax li ci des yëpp ñoo ko bokk te loolu kaana mawjudan fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa min as-sahabati man kaanu fii masjid rasul yi laazimuna al masjid ndax amuñu woon dañuy jóg a dëgg fële amaguñu fu ñu dëkk mu xat-xat yi am ñi seddoon nañu yi saxaaba ñu féetee jàkka ja ñu tudde leen ahlu suffa am na ñu ne sax tasawuf foofu la jóge am ñu wax leneen donc nañu yaatal ki mi ngi ma doon def siñ wax na dëgg mais ma liir benn affaire rek pour wane ne yaatal dafa baax tuuti laa ciy liir lu mat tuuti laa ciy liir waaw mu nee na ma tuuti kallantaan imaam Ali Ndaw ku ne xam na ni ci li ñu xam buggul tariqa ci ñi bokkul ci tariqa la gën a féete
mais ci li ma daan déglu ci moom nag day def référence ci mag ñi te duma gis fu mu leen jame bi mu faatoo dama def ci moom xasida élégie xasida bi gudd na tuuti moo tax duma ko liir dinaa liir matlaax bi ba pare liir lu war a mat 3 bayit yi nga xam ne dafa am lu ma ci soxla pour wane ko matlaax bi dama ne aadal mujaahidu quulu li naam zahaba anna musaffan majidan xaalisan zahaba zahab benn bi nekk dem zahab benn bi nekk wurus soo ne xuloo ni naam zahaba moom de dem na nekk wurus boo xam ne anna musaffan majidan xaalisan zahaba dem na bu la neexee bu njëkk bi nga def ko zahaba dem na anna musaffan majidan xaalisan zahaban di wurus ba muy dem di wurus ndax ku ko xool ci ni mu doon dunde xam ne jullit bu rafetal la ma ne lakin bi jismin wa fiina saayuhu rashadan baaqin ma al ahli yazril falsa wa zahaba léegi nag comme bii def naa ko zahab kon zahab bu njëkk bi rek ngay mën a def muy wurus sinon way wi day am lu ñuy wax ita kon way wi dañuy day damm kon sooy liir zahab bu njëkk ba ngay def wurus zahab bu mujj bi nga def ko dem na ma ne yaram wi rek a dem waaye jëfam a ngi fi des nekk njub goo xam ne baaqin ma al ahli mi ngi fi des yazril falsa nga xam ne moo ëpp doole alal xaalis wa zahaba li mu fi bàyyi moo ëpp doole wurus alquran di ñuy jàng sunna sunuy jàngal nit ñi wa ma talaqaytu illa marratan bi axil xatibi anna liqaan azhaba alxujuba léegi waaye naa dem ci fi ma bëggoon a wax te xam naa ne seti maam yi la seti maam borom Tuuba la ndax fii ku fi jàng alquran surtout maam Xaaj Malik nga surtout ma Baba Jaxu nga surtout Cheikh Umar nga ndax ñoo fi jàngale loolu kon seen sët la moo tax tàqale ma koog mag ñi de ndax da leen doon tudd dafa am nu mu gise diine sañ na ko mu topp loolu mais ñeneen ñi aussi nañu bàyyi ñi gise diine nag topp seen mag ñi ñu sañ ko ñoom itam moo tax ma ni waahan fa waahan lahu min sitti ahli hudan fii naal huda azharu bal ajabul araba kooku sunu mag ñi laa ko wax ma ni cey surtout sunu mag ñi man ku félicité naa la yow surtout sunu mag ñi ndax ñii ñooy sëtu maam borom Tuubaa yi ñi ñooy sëtu maam Xaaj Maalik yi ñi ñooy sëtu maam Cheikhu Umar yi ñi ñooy sëtu maam Limaam yi ñi ñooy sëtu maam Kunta Kunta yi ndax ñoo taxaw di dundal lislaam di woote ci lislaam ku ko def rek ci seen sët yi nga bokk moo tax waaxan fa waaxan lahu min sitti ahli hudan fii naal huda azharu mag ñi nga xam ne ñoo fi feeñal njub bal ajabul araba yéem nañu sax arab yi ñoom mag ñooñu bal ajabul araba ñoom sunu mag ñi léegi nag fi ma bëggoon dem rek ci thème bi waaw may leen ma rek ma àggale lii may leen ma àggale lii waa làmb jàng ca làmb jënin tekk léegi mu jeex moo tax ñu tabax jàkk yi te jàggaguñu parce que joxuñu yàlla dara joxuñu ko dal joxuñu ko temps jox nañu football bi temps jox nañu fecc ma temps jox nañu làmb ja temps mais joxuñu yàlla temps moo tax jàkk yi bari nañu mais ñun jullit yi dafa roguñu ci laa bokk de am fu ma ko tege ma ne qad kaana fii na aliyun musfiqan fahima amoon na cofeel ci lim fi fekk ndax daan na tudd ci mag ñi di génne seen abyaat yu am solo di ko wax kon di wane ni mu bëgg diine fahiman ko amoon dégg diine la
qad kaana fiina aliyun musfiqan fahima yaqulu xusnan wa yu'ti al ilma man talaba. da daan wax lu rafet ba pare di jox xam-xam ko ko wut si. te pourtant mënoon naa ne kii gëmul tariqa duma ko way. loolu laa bëgg a woote ci loolu laa bëgg a woote man. qad kaana fiina aliyun musfiqan fahima yaqulu xusnan wa yu'ti al ilma man talaba. wa hal ila al xayri yahdi nnaasa mubxidahum. dama mën a xulloo nag léegi ñeneen ñi laay waxal ñi mënta muñ kenn seen bopp rek la ñu gis ak nañu gëmee ku gëmewul noonu konte wu ñu la doo jullit. ma ni wa hal ila al xayri yahdi nnaasa mubxidahum. ndax ku bañ nit mën nga ko jubal. nit ki nga bañ ko won ko ndax mën nga ko jubal. waaraateel ba sonn ndax mën nga ko jubal. wa hal ila al xayri yahdi nnaasa mubxiduhum fal naxsha fi lwaazi suxtallahi wal adaba. nañu ragal suñuy waaraate meru yàlla ci biir waaraate bi. mën nga waaraate yàlla mere la. démb gis naa ko wax rek bërki démb rek benn imam mi ngi ci kii yi pourtant imam la yàlla na ko yàlla gindi te gindi ma manit muy critiquer kenn ci sunu njaboot yi sax ci waa tariqa yi koo xam ne na mu waxee sax manit sax nag d'accord ma ci na mu waxee sama doomu sëriñ la sama setu sëriñ la sama doomu sëriñ la manit d'accord ba mu waxee rek laa ne dinañu indi la ci wax rek ndax gars yi duñu bàyyi lii mu jàll mais ñun comprendre nañ ni day jéem a interpréter rek mais comme waxee na noo xam ne itam wax ba xëy na na mu bëgg a waxee moo maladroit mais la mu bëgg a wax du la waaj a comprendre yow nga ne bu jaar si islam amoon dañ koy rey daal di ne kii moo bon waay jullit du def laxn boo nekkee ci minbaru yàlla kii moo bon waay kii moo yées ca fa mu bokk waay ba tey garaawagul ndax ki muy xas rek fa la yem moom la ni moo bon moo yées ca fa mu bokk mais mu jikki-jikki ni maanaam mu jikki-jikki waaye kii moo yées moo bon fu mu bokk ëpp na di surtout Xaaj Maalik nga ni moo bon fu mu bokk yow kay xulóol ki ngay xulóol rek kii moo bon fu mu bokk waaye ab jullit nga ni moo bon fu mu bokk bani insaan doomu aadama yàlla ne wala qad karam naa bani aadama nga ni moo bon fu mu bokk loolu yëpp lan moo ñu koy yóbbe xir am saxaaba yi xiroon yëpp ñu man naa ko moytu na ko ñëpp moytu moom laa tagge sama mbokk mi léegi laa ko déy ni ko li nga nu xaw a ëppale xaw ma nu ma ko waxee mooy kenn mënu la muus ba nga wax lu xusi nit wax lu xusi nit wala lu blessé nit donte dëgg la gooy joxe kenn mënul la muus ba loolu nga def ko loolu may la te loolu moo war nag wa hal yursidu nnaasa man bil fisqi xullasahum yarmi wa kaanu alayna al anjuma shuhuba ma ni est-ce que dina jubal nit ñi koo xam ni ñi gën a sell ci fii ci ñun su sunu réew booy wax ak ñoom da nga leen di sànni fisq di leen xas di leen sànni wax ju jekkul hal yursidu naas man bil fisqi xullasahum yarmi wa kaanu alayna al anjuma shuhuba te mag ñooñu de ñoo fi nekkoon weer yi ak biddiw yi ba ñu jot ci lislaam ba ñu jot ci alquran bu ko defee nga taxaw ci minbar yu baddixul muxtafil milaada wa huwa lana mulqin bila saadi yowmal jamaatil xutaba ku gàmmu nga ni ko yaa ngi biddaa te yaa ngi firi sa àjjuma di ko wax ci wolof te loolu biddaa la itam donc nañu te nangul nañ ko ñii ne wax naa ci xutba bi ne nangul nañ leen ko kon yéen itam nangul te bii ci farata nga def farata bi gën a rëy ñu nangul la ko yow kii dafa ne rek naa taamu bisu yonent bi dajale ci ñi ma xam ndax dañoo bari dañoo tas ci réew mi pour ma delloowaat leen ci yonent bi sànni leen i kàddu saa bu bisu yonent bi jotee nga war a bëgg yow doo bëgg
sa habitude yëpp mooy ñii li ñuy def bidaa la nit ñi naan mawlaaye salli wa sall nga naan ñii nekkuñu ci dëgg loolu musiba la nit koo xam ne saa bu mawlidu nabi yi jotee nga nekk ci mer musiba la laa wax ci jullit ndax waxtu boo xam ne la xoolu jullit dafa war a nekk fii raxaa xoolu jullit daf ci war a am ouverture loolu yëpp yi ñu war a moytu la ñun fa tabaarakallahu kon naa ko yemale foofu loolu lu ma ci junjoon la rek mais ndax dama bëggoon andi parti bi ma defee critique xuloo fa tabaarakallahu ngay ne waaye temps bi ñu bàyyi ko waaye ñun ñëpp ñu xàmmee ku fi nekk di murit fonkal sa moroomi tijaan yi ku fi nekk di tijaan fonkal sa moroomi murit yi ku fi nekk duggoo ci tariqa fonkal ñi ci des. jërëjëf yaa imam tabarakallah am na solo de. alors bu ko defee fa tabaarakallahu axsanul xaaliqiin bu ko defee fa tabaarakallahu axsanul xaaliqiin bu ñu tabaxee jàkka ja dina am valeur mais bu ñu tabaxee jàkka nag te mënuñu faa déggoo ci loo xam ne sunna nangu nag bu boobaa tabax jàkka ja tabaxoon sunu yaram yi ba pare moo ko gën aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin jërëjëf imam Mouhamed Lamine Top jërëjëf maire yóbbante bi ma nga ca taabal ja jazakallahu xayran imam Hadi Niass dama ni waroon nga xaar tuuti rek ndax sa barakallahu félicitation boobu yëpp rappelé ma temps la mais rôle bu ñu la sant la itam mais comme xam naa ko rek waroon nga ma bàyyi ma àggale ndax xam naa ko te maa ngi doon tëral parce que islam itam ki nga jiital islam daf ko jox cër de ki nga jiital islam daf ko jox cër bu xaabaabale da ngay naxante tuuti ak moom ndaxte islam tant que joxuñu ñu jiital cër ki ñu jiital du moom moo am cër jiital ba ñu ko jiital la ko jox cër yàlla nañu yàlla defal jàmm. jërëjëf imam Mouhamed Lamine Diop jazakallahu xayran sama doom bàyyi yal na yàlla barkeel xam-xam bi